Cheikh Fallo ay magal safar ay talif yu am solo ta neex lol ko am ci bis beug mu siiw dawa gaaw ñoo fi waxtaan suñu mañ ci toli ngir xam lek terbiya ak waxtaan ak wer ko ak xam le yaw la kan bepp xexa bu am ki daari ci ahlu terbiya frotti fi da ci taxaw ba ci ñew señ bi fi ci dara salam tip assalamu alaykum ginaa ba len nuyo ñu leen indil ndaje mo xamne ñi ngi amal fi ci dara salam tip ñu andi ci ahlu terbiya mo andi ci follow tv ndaje mi nak ñi ngi amal anu jot ko tun def bay seen soxna mu lim daari nga xamne tew nañ fi ci bi jotaay bi ñi jéggal bu baax rek xamna daari rek lañuy lim kon xamna ñi ci ñëkke won tip daari seen muntaha ak daari serigne masamba mbacke ak daari seigne aliou sey elawas daari seigne abdul hakim mo seigne basirou ak nasrou daari serigne khalil mbacke ak daari seigne modou khaban daru gay muy wourkuñ daari seigne cheikh fall gay ak daari seigne cheikh adama gay ak tewel lewadi daari seigne basirou mbacke ak batay tewel gu mak daari serigne tierno bouso mbul daari serigne muntaha ak daari serigne basirou mbacke mbul ak daari serigne basirou mom soxna fati budé mboben daari serigne mustapha mbacke daru salam kayal daari serigne basirou lo touba kayal daari serigne salihou mbacke dabel daari serigne koso mbacke batay dabel daari serigne cheikh magay daari serigne takko mom itam mbabari daari serigne modulo koude daari serigne cheikh bombali yi ci tundu mom bari na mbagn sew jam maw kayal madina kayal ak bombali batay daari daru rahman daari serigne cheikh gaynde madina batay daari serigne mustapha mbacke goube daari serigne mam mor mbacke tawfiq daari serigne basirou khelkom daari serigne murtada mbacke alhaji fall mom bagagne la lolu batay elawas daari serigne abdul hakim mom serigne fallu madinatu salam daari serigne ishaq mbacke daari serigne galas mbacke waaw ustane daari serigne lat mbacke ak daari serigne musa nawel lolu dal moy daari yi nga xamne ñom lañu joxone teñk mu lo lim nak daari nga xamne ñu baye ko ci tundu yi xamne moy daar salam tip ñew ci ndaje mi nak def nañ ko ñett yoon an mu ñëk ma ñi ngi defoon ci daari seen xamnu taxam bak amdou bassi fe ci daar salam tip an mi jottage ñi defoon ko fi xane moy daar salam kayal an mi nak ñu def ko fi nga xane moy daar salam tip ci daari seen ma samba mbacke kiko ayewon di bacc ñang ginaaw ba nga xamne dagé nañ waccé nañ fi kamine jang fa xassa yit ginaaw lo lepp nak ci liñu tamni liggéey bi ci Allah ñay jëlon ci cadeau dagé ak tal bi bañ mëna jëmulat jotaay bi jotaay bi nak di jotaay bu am sol ndax bari na jëm yu na mën ton lool fi ci gisante wu ñoon te jotaay bi tax nañu gisante waat saafante waat kon buñ fi yëkëti ku ton ay cadeau sax lool rek doyam rawati na nak ñu fasiyene ci yëf ci ay cadeau cadeau yi di cadeau yi soññenti ci suñu biir rek ak li ñu nekk nan lañ koy ñongalé ak nañ lañ ci wo ma santé ñu ñu nekk ndax dañu wax né ñu bokk lu ñuy wut war nañu mëna bokk yoon ngir xëcc ci loolu ñuy xëcc ci jëme ko ci suñu borom diko jaaré ci sëriñ bi mu gëna yomb ci ñom dañu wax né ñu ko ñu bokku ten ñoy la xoy goj lool waxi wolof la waye ñun ñepp ku ne man na wax lolu ne tay ji la xaso nañ ay goj yep te serign bi rek tax nak lolu ci dakk ci nek serign bi rek tax ak kenn ku ci ne bi ñu ñewé patte nga sa bop waye gën ni serign bi rek ngay nga xol ci jotaay bi muy lu tar lu neex lu sen doxal ndax li de lu mu niru lu tuti lu reey la ndax bari na ñoo xam ne lii ñu ngi wootante ci lu ko jëru ànd ca déggoo ca lool di ci ñoo dante
diko taral mu melni lu lu taru la fa sun borom te ñu ci lu fu tuti waxe ko lu meuna ñak waye ñun ñu wara ndamo li te ndamo wuñ li ñu nek dañ ko warona ndamo waye dañ ñoo defar ba te lu ñu ko ndam ak kenn ku ci ne ci ñun da nga xef sa bop japp ne do dara wacce sa bop lool nak defaru serigne de ndax amna jenn ju mujju wona waxana ci dong yi mu ne man damay dem fi barab bus lool ndax niñ may def ak niñ may yekati waye man japp ma ci sama bop tara mané ko lool xam nga lu faal moy seen di defar yi la defar lu yigoos ne yow defaru nga lool tax do yek lool mais bobu bu fekkone ne ya ngi yek dara ci sa bop ci ak ki rek xamal na defaru waye dafa man ta ñek ci sen ñu jobotam buñ démé ba xalaat ni ñun ñi ak njabotu serigne bi war nañu lekk do jaxaso nek ben di xatchando di dorondo di wotante ci li ñu serigne bi dekk nan lañ koy ñangalé ah loolu ci par war nañ ko xam kon nak detaay bi dañ ko doon ubbé lool rek waye amna yeneen kaddu yi joré bul fat na yaangi and ak Follow TV mu and ci Alotel bi ko ñu lay ñaan moy nga abonné ta sam video bi ñu donné ko ci ñi jitu won ci suñu baye cinéma ba ci tay ji ku ci nek war nga ko xam ndax no gëna xamé rek amana ci ngay gëna jëriño xam gi nak man na nek ci am jang man nga nek ci gëssu ku nek ci mbir te fassiyene sa sax faaw li fi nga am gërmal sëriñ bi jamara juné war nga jëma xënc mbir mom li ma nek moy lan wan yoon ngay mëna jaar ba am li sëriñ bi bëgg ci yow ak lan mo lay mëna xañ lolé lolu nak gëstu kay bari na ñi nga xamé jaar nañ ci terbiya nek ci dëkk bi wala nek fenen ak ci jumtu kay yi ci internet yi nga xamé dañ ci wax di waxtan ci terbiya lolu lepp ci jumtu kay la buñu mëna xamé li nga né lan la ndax no gëna xamé rek gën ko fonk no gëna réel nak gën ko sagané japp né sax da nga japp né man nga japp né dañ la ci atéy non rek waye nekko ci lo xam fekk lolu umpalé ko waral kon nañ xamné li mo ci sanal yoon wi señ bi mëm jogé ak ñam jëk andal da waxone ne kep ko xamne jang rek mo li fi andi man nga dem xoli fenen fo jange ko xamne nak liñ bëgg nga bëgg man nga fay dess nak boba ñu ëpp ci nit ñi dañu demal ndax xamnu won lu am jang ñi gëna neew ñofa desson bañ fa déssé señ bi and ak ñom ci yoon wi mo yoonu terbiya ñi di leen liggéey lo ta ñoñ ay doom soxnañ loon doon kilifa doon borom ko xam di leen liggéey lo liggéey bu tar di leen sikarlo ñuy tuddu yalla jamono juné di leen moytandu ko lo jigeen ñi lepp lo xamné lu ne man galan ko rawatane jigen ñi di leen ko may tolo ko di leen ko sori lo and ak ñom ci yoon wawu ñi jang xassira sax ci jaamu yalla ba señ bi def la mbëgoon def ci ñom ba ñom ba leen señ bi yewé fuñ dem wa tundu woyé wala wa dekk ba ñew di leen jox seen bopu wala ñu wa tundu woyé tax ñu ñew fekk ci señ bi ngir lañ gis seen nawlay ta niwuti won ci ñom xam ñu ko ci ñom jëk jeexit joñu nak kep ko xamni nek ci dara ba joge ci warna fenc ci yow dekk nga joge ci dara sa bo nek ci dara warna fenc ci yow ku la gis warna xamni yow mi yemo ngi ci mbedd mi ndax nit ki lamuy wuyo da ko woron nuru police yi bako rombe ci fi wala tak der am nga loko meuna xambi ab do nga terbi bo gisee ci mbedd war nga meuna xamni ki ab do nga terbi bu la ko waxut sax ci waxam ci jëfam ci melokanam lool nak war nañ ko xam war nañ ko xam ak yi nga xamni yoy galankore meuna yakale lool ku jëm ci yalla rawatina jigen ni kep ko xamé yaangi namuy wut yalla bo leen ci mom la ngay wut mom jafena lo nga am ko man na wax sax dok man am kon nak ñun ñi nga xamé né dañuy wut yalla war nañu ñeena mbaram gëna maytandiko ci lepp nak ci lepp ndax bokku na ci beuy yu am solo yo xamé seen khadima jaxari kala moko defoon te khadima jaxari kala doon won am mourid ab tidiane la won da ma sa woti ab liggey da ma sa santane ab liggey sant ko señ bi ngir dongami comme ni muy amé nit santane liggéey wax ko jeuwriñ ja wax ko ngir mu yawal ko dongay ñew señ bi yawal ko dongay ñu dem ci melokan wi mu leen gisé ñom ci la def ak khassida gu am solo boko na ci lim wax ñi bo leen gisé seen melokan wi da nga japp ne sax wuru ñoo man am carte liggéey ngir seen ñak xeyna ñak lek wala ñak nan bokko na ci lam wax ci biir xassir ga do deg seen carte du mukk rek du tuddi yalla bo deg seen carte rek dañu tuddi yalla bokko na ci lam wax ne duñu yexé mukk farata duñu yexé mukk julli farata duñu yexé yukk julli neef la rawati julli farata duñ ko yexé mukk
wa ma akhiru al awqat naflan wala farda wax duñu yex mukk fara li ñi def ni bu neuf la jotté sax dañ koy dag dem dem gor bi ñi def bu neuf la jotté sax dañ koy dag dem julli ju yor yor wala dem def wala gënal julli rawati nafara sax nak dan ne sa bo xamé ni gis na jigen sen kanam wala mu tolok ñom da ngay gis ñu dal gëm wala ñu dal du moy war ginaaw du ko xol mukk non la leen melal te kene ñu def lolu du am mourid sax du am mourid wa da gis sen melokan ni rek jangat ci def ci xasir bobu ñoñu moy ñi nga xamné mo ñoy suñu mam ci li ñu ne ñoñ fofu lañ newon legi na sheitan da bari doole da lay gëm lolu yow li nga ne ku ci newut ya ko gën wala fa mag ñi newon fa mag ñi tollon toll nga fa wala mag ñi yeso leen lolu ndax sheitan la nañ ko xam ñun ñep jamono ju ne li nga ne war nga gëna xép sa bop ci li nga ne japp ne do dara japp ne egg go fenn wa di xol ca ñela jitu won fas yene fañ agon nga ag fa lañ amon nga am ko waye nak légi mom bo waxé sax am ño xamé dañ ñoo xamné da naka lu lol mën tane lañ amon mëna tane fekk señ bu mag juugé fi señ ñu taxa da ngay wax señ mag bi juugé fi mag ñayit juugé nañ ci way jumtukaay bi ñoo liggéey juugé fi lañ doon wut ko ko wuté nañ ko won wuté dañ ko amé nañ ko amé won lol wax señ mën tax té moy dëgg kon djubluma waré dé wariuma dé ndax man nekk ko ci lima war nek sax bay wax kenn dara waye soññenté la rek nañ xamné ñun ñëpp señ ci war rek lañuy liggéeyal ku nekk jëri fo mané ak ku doon ci kilifa señ ci war rek ngay dakk ci mom señ ci war rek mo fi né ñi sét ay jëwrul lañ rek ci tol bi koy liggéeyal ku soñ señ xamal né señ ci war ngay liggéeyal ci mom té señ ci war ku ko liggéeyal dañ la añal dañ la réral té la nga war am señ ci war kenn mënu té nga am ko bu kenn xaddi wala nga dacc ngir aduna kassé li xew légui nak moy matériel warna ma am li yag na ci daal warna lolu pexé setan la nañ ne ci liñ ne pass yene defaru ndax terbiye moy defaru rek defaru la rek ndax da am lo xamé jikoy doom adama la yo xamé ci doom adama la lay ne jikoy doom adama la iñaan gesta reuy naw jef nay bagnel ak tangiral yene yo xamé ay jikoy doom adama la lolu nak té bo djé maj bu djogé ci daal té djiko yoy diñu ci yow xamal né dess nga lu béré béré té lool kenn ku né man nga défa sa bop kenn ku né man nga défa sa bop ndax kenn ku né kurul yalla yag na xam sa bop abdoulaye diop bu iñané bu nayé bu réyé bu gissé bopam lu man di doon kurul yalla rek mag na xam sa bop xamna lool la ngi ci man bu ko défé da ngay def sa kem carte ngir djiko yoyé man dañ ci yow bu déñ ci yow ba sét bu ko défé raxasañ la sa nab raxas na moy sa xol sen bu ko défé la ci la sa moy duuy rek lér yalla té lool kenn mënu dox sa digënté mom lol moy liñ ne kon ñu am ne terbi mom moy jema defar sa bopu defar sa xol yema tagatu ci liggeel ngir jëm yalla ci way def na nga def ngir jëm yalla ndax yalla rek mo am fay wa yalla rek mo am fay bu ko def ngir kenn bu def ngir sa jëwlin sax bu defal rek ngir yalla bo def ngir yalla mo dal la fay kenn def ngir yalla bo nopi di rek ci lu mu def ma ngi jéglu kaddi way nak japp ne wuñ ci dara ñun ñëpp nañ xamne nek nañ ci dara waye ku bokk tay yeen li nga ne rek xam leen geñu leen ci lu mu ne ak ku mëna doon bu leen ñek bu ñek kenn ci lu man di doon bu ñek kenn nañ ne ci liñ ne te mi deggu te deggu ci ñun te yalla tax ñu fasiyene kenn ko ne tak sa ndig bu mu deugar la tax sey wajur jox la señ bi te xam buñ ko mënon ci yow duñ ko def duñ la jox señ bi nga fasiyene bañ leen ruslo mu ko fasiyene lool nga am ko yalla ñu ci yalla dimbali sun bon def ñu ngeemal suñu baalu sax faaw musal ñu setan ak pakam ak lepp lo xamni lu mëna yaqale la lepp lu mëna yaqale yalla ñu ci yalla musal barki señ mag ma ngi jéggul kaddu yi nak dina ba nga xamné abdallah diop jël na kaddu ba daalel ci lañ wax señ khalil nak mom señ ciam mi neena mu ngi nuyu ñepp di siar bu baax xeyna teway bu amé neena xañna teway bu amé jamm sante gi duma mëna ñak neena xañna nuyo gi ak jamm sante gi duma mëna ñak waay kaddu yi nga xamné fekk nañu waye neena kaddu yi nga xamne fekk nañ ko fi yegnaane matna neena yegnaane matna te leer na nañ ñen ñi nga xamne ñoko jël itam te neena ñen ñi nga xamne ñoko jël itam yaakar na bu kenn ko la doon jël ci kaddu bop neena yaakar na ne bu kenn ko ne doon jël kaddu bopam du wessu kaddu yi fi jotta jall ndax ñun ñepp ben bop rek lañu ñoo bokk luñu taxaju neena ñoo bokk luñu taxaju ndax li nga xamne ci lañ nek ndax li nga xamne ci lañ nek ñu nek ci biir daara ja ñu nek ci biir daara ji jaayante bayyi seen lepp bayyi suñu lepp genn kaddu teeñu fa te moy kaddu Serigne Touba rek lolé mo ciosan yoon wi de neena lolou mo ciosanul yoon wi waye doonu ton yoon wi
waye neena doona tonne yoon wi li xew legi doona tonne mo fi ciossan manam jugge sa keur sol sa menn bubu bay fa say bagage ñew joxe sa cadeau ni jebuluna fasiyene nak ñu ñaanal la nga wagne ko dem ci kër ga lool mom wax deug du ciossan bi neena lool nak mom doona ton ciossan la batub jaayante boko ma saane deg ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci serigne touba ki jaayante waxtu wowe day futtiku ci leppam du ci ay yereem de waye waye nak ci leppam joxe bopam bayyi kaddum joxe kaddum joxe leppam serigne bi nak neena serigne bi nak kumasaane ñew di jokk ci lolé lay ciossan li moy mu dal di tok nak neena moy mu tok nak nek ci sobu ga nak ba kérok kilifa gi la fi téé yeewi wat ko te koka kenn rek la te neena koka kenn rek la moy serigne touba ginaaw bi nak mom serigne touba ci bopam mom serigne bu mag bi ci bopam mo yaatal tol bi ndax mag ñi daan ko misale pot lampe bi ñu tim bu fekkon dekk bepp mom rek mo fi pot lampe fi pot lampe nawet jot gunoor yep dajé fi dañu mujj di rayante di mbeukante di joggante lune mom nak neena mom nak mu yaatal lampe yi nak fenn fune mu do jeego yu gudd ya nga waron dox ngir ñew ci jenn jëmuji te muy cheikhul khadim mom mu tassare nak pot lampe yoyu bo tambale jeego rek neena bala nga sonn ag ci kula doy ak leer ko xamne leeram ga nak ci genn leer ga rek lako tataane lol nak mo waral neena lol nak mo waral sun kilifa yiñ fi tuddu ni te wute ci ay bërepp yu ñu nek kenn ku ne da nga nek ci ab ruq di gatando rek te mbir mi te neena mbir mi Serigne Touba rek ben lampe rek la ben djublukaay dong la ndax lolou day feñ ci beuyit Serigne Moussa ka Serigne bi bam talé ba leer ga jolli mu xamne kuy walli yu daf da walle la daldi tal cheikh ibrahim lamp yoon wi non mu ko waxe nak neena non mu ko waxe nak boba cheikh sepp la jappona way mom seigne moussa ka mi don wax lolu beuyit ya dako tambale won te neena beuyit ya dako tambale won ci ñi sante mbacke gëna jégué seigne bi ci bokk tek ca ña sante buso te serigne bi defar len ba tassare len wax seeni jalloore wax seeni histoire leral seeni melokan bam beugé lim mbolam yi ci dess nak te bu ko def paris sante la dalé ci cheikh ibra mam cheikh ibra wax ci beuyit wowo kon lepp limay wax lepp rek neena kon limay wax lepp rek ming ci fimu tambale won rek muy benn bop biñ waxon kon nak wax ji de neena kon nak wax ji de liñ fi fek mënu ñu wax lu gëna yaatu xana len rek lañ ci dolli waye neena xana len rek lañ ci dolli alhaj njay mi neena man alhaj njay mi bima fekke ay kaddom tam nan tol bi ni gor gorul ci mu baña boy dafa mata yaatal neena dafa mata yaatal ndax bu ko waxe kat te fek ñun ñuy ay baykat dañuy japp ne rek tol yañ wess won ci nawet la wala yiñ jëmaat ci nawet yi dedet mom tol bi mi wax waye neena dedet mom tol yi mi wax gën na yaatu lolu tol bi
tol bi moy liggéeyu señ bi moy liggéeyu señ bi moy waar wi nga xamné moy waar wi nga xamné ci lañ nek waye nañ dalal suñu xel waye néna nañ dalal suñu xel doliko suñu yaakar doliko suñu yaakar ginaaw liñ nek moy ciosanul yoon néna ginaaw liñ nek moy ciosanul yoon wi mom lañu bëri warona nek mom lañu bëri warona nek donatul lu oyof nak donatul lu oyof nak ndax gënon na depok aada ndax néna gënon na depok aada waye légui jamono ji waye néna légui jamono ji sore nak aada lol kon nañ xamné ñepp ci lañ warona néna kon nañ xamné ñun ñepp ci lañ warona deer ñepp nit ñi ci dess ñepp kon néna ñepp ci lañ warona so mourid yep julit ñep julit ñep li tax ñun liñ nek oyoful nak neena li tax ñun liñ nek oyoful nak dañu wara am pass passu dañu wara am pass passu yobale ñoñe yobale ñoñe ta tay ñing leen di yobale nak te neena itam ñu ngi leen di yobale nak wa yaakarna waye neena yaakarna nu conférencier yi wax conférencier yi wax ak ñeneen ñi jubanti ak ñeneen ñi nga xamne ñoy jubanti bu fekkon yoonu mourid wep bu fekkon yoonu mourid wep ñi ci nek ñep ñi tollu ci ay daara terbiye ñangata ñu tollu ci daara terbiye ñu ngata ñako wessu itam ñako wessu itam jaar nañ ci bu joge fa jaar nañ ci bu joge fa kon jubanti gu metti gi ñi wax ci dekk bi neena kon jubanti gu metti gi ngeen ci degg ci dekk bi wal ak ñi koy wax ci rew mi ak ñi koy wax ci rew mi kon neena du am fa tabarakallah jeere ngeen jëf kon neena jeere ngeen jëf kon ci non rek ci la waxtu timis tabbi ci lañu yëkëti dem jullu timis ginaaw ba jullu timis bu nak di kay nañ ci jotaay bi ay jëwri ni daara yeen fi jotono lim jël leen ci cadeau rafetlu dajé mi nga xamné dongay ñi nga amal kenn ku ci nekk rek wone nga sa mbekté ci li nga xamné moy ndajum alhotel ginaaw ba jëwri ñu wépp waxé ci la sun xaarim jël cadeau dal di def ñaan ñi sant baax di ñaan yalla diko fekke ay at kenn baña dess di ñaan yalla sun borom dafa ñu gërëm lu sel ci bak si mohammed ahmed kom bashir alhotel bi mo an ci ak follow tv ñoo ñu indon ndajum dongi jangene djib wala inshallah ci yeneen jotaay tan jaaré ko ci YouTube su ngeen bëggé jot suñu publication mën ngeen abonné Follow TV té bu len faté la cloche bi.